wala mbokk yi assalaamaaleykum ñuy nuyu ku nekk turam ak santam rawta ñuy suivre si la télévision Zik TV di nuyu baax baax directeur bi ak personnel bi tey ñuy fii si quartier Tilène ñëw seeti artiste bu mag a mag ñu gën koo xam si Kine Alaji tey dañuy waxtaan si mbiram li nga xam te mooy feebar bi nga xam te moo lëmbi dëkk bi muy coronavirus bi nga xamante ne ndax artiste yi gis nañ seen bopp fii si Ziguinchor wala gisuñu ko Kine ñu ngi leen di ñu ngi leen di fay di leen jaajëfal bu baax a baax waa Zik TV di la jaajëfal Abbas di nuyu mbokki auditeur auditrice ak téléspectateur yi ak mbokki internet yi ak ñëpp ñu kontaan si baax dalal bi ñu dalal fii nii ndax xam ne ñu amoo jot waaye mee nga ñu occasion bi nga xam ne ñu mën a waxtaan si yow ñu lay remercier baax ba di la ñaanal année bi nga xam mooy 2021 mu doon année bu gën si yow année bi nga xamante ne année naataange voilà Kine gis nañu faire bi bi ñu xoolee boo xool def na léegi 7 mois 8 mois Ziguinchor nee na teg tekkaaral en tant que artiste est ce que faire bi amul li nga xam mu koy def si yow. Bon du ma ne Ziguinchor dama naan àdduna bi yëpp moo ne teg tekkaaral d' abord dañuy ñaan yàlla mbas mi yàlla na fi jóge comme ni ñu koy waxee ñun ñëpp te yàlla nañu yàlla nangul suñuy ñaan ci atum 2021 bi nga xamante ni mi ngi ñuy soog a gane si di wax ni at mi ñu weesu vraiment di at mu méttee métti di at mu 10 di souhaité ñëpp aussi bonne et heureuse année mais di wax ni kii gars yi am nañ habitude di wax ni bu ren naree ñaaw yàlla na mel ni déwén mais man damay ne at bii ñu weesu yàlla bu ñu am at bu ko nurooti ci àdduna ci ñun li ñu fekkee alors di wax ni kii vraiment nekk na lu métti ci àdduna bi yëpp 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 nekk loo xamante ni aussi lu 10 la surtout ci ñun artistes yi ak ñi nga xamante ni lépp lu ñuy yëngu ci mbirum manifestation maanaam ci mbirum dajale mbooloo lay doon wala ak leneen lu mu mën ci doon wax dëgg yàlla métti na ci seen côté quoi qu'on puisse dire mbir mi nekk na loo xam ni jaxase nañu trop ñun artistes yi nga xamante ni moo fi jot a jaar yëpp ci wàllum li état def ci dimbali artiste yooyu bien vrai que lu rafet la lu am solo la mais est ce que yow jot nga si affaire boobu waaw man am na ci lu ma jot mooy 126,000 yi nga xamante ni jotoon nañ ko jox artiste yi man amoon nañ ci lu ma ci joxoon BSDA bu Ziguinchor parce que artiste yi bëri nee nañu am nañu bëri ñu naan jotuñu ko waaw mais man damay wax dëgg donte damay dee man jot naa les 126,000 et quelques mais xam nga tey rafet na trop d' accord lu rafet la mais tey ku mel ni man nga xamante ni mën nga xëy ñaari fan wala une semaine lekk plus que 100,000 francs est ce que 126,000 mun na la téye depuis 7 mois mënu la téye alors moo tax may ñaan état bi na gars yi askan wi gën a fagaru ñuy takk masque di takk masque ñuy raxasu di raxasu mais ñu bàyyi gars yi ñu continuer seen i événement parce que wax dëgg yàlla liñ leen di jox mënu leen doy parce que bu njëkk bi suma juumu ne woon nañ 2 milliards la xaw ma 3 milliards la ñu am ci ñun artistes yi ku nekk 126,000 ñu joxaat leen encore 1 milliard xaw ma 2,500,000 xaw ma 500,000,000 alors loolu mooy kenn ku ci nekk doo amaat 126,000 sax mais ci 7 mois ki nga xamante ni tey bu xëyee wala une semaine mën na taal 100,000 francs wala mois bi mi ngi dépense presque 500,000 francs wala 300,000 francs et là soo ko joxee ci mois bi 126,000 wala ci 7 mois nga jox ko 126,000 mënalu ko dara alors li ñuy wax mooy nañu bàyyi nañ wax nañ sensibiliser ñëpp ñuy raxasu ak saabu en plus di takk masque 126,000 nga wax ni est ce que arrangé na artiste parce que boo xoolee li nga ñuy am si li nga ñuy am si congé si pendant 6 mois 7 mois loolu moom laa lay wax ma ne la ki nga xamante ni loolu dépense bu dee man la une semaine laa koy dépense wala du ko mot bu dee man la une semaine wala du ko mot mu jeex kon conseil war na commencé waat conseil waaw ñi nga xamante ni dañu war a conseil nañ leen bàyyi ñu conseil parce que dundu artiste dafa métti parce que dañuy leer ni que artiste bi dafa am ñu nekk ci ginnaawam léegi moom kese fi ñu toll bu ma jëloon tey 126,000 sama équipe bi su ma leen ko tasaaree rek dèjà man du ma am dara du ma am dara ci benn jour seen i dépense benn jour rek yow ki nga xamante ni plus de 20 personnes dañuy topp sa ginnaaw wala yaa ngi liggéey plus de 20 personnes alors bu ñu la joxee 126,000 parce que artiste bi boo ko téye na la leer ni ki du artiste bi kese ngay téye artiste bi dafa am dèjà artiste dafa am staff am manager am ñi nga xamante producteurs yi nga xam ne ñoo koy tëggal ak ñeneen
légui yow so bloquer artiste bi rek légui entreprise bobu yépp dang koy bloquer le ce fait que motax muy gëna metti ci artiste bi c'est tay son fay 126000 man rek nga fay mais est-ce que ñi top sama ginnaw fay nga len fayo len est-ce que du ñëpp ñoo mëna am carte membre sodav légui bo fayul ñooñu fim toll ni choono moy ñoo parce que lool moko jëlé man bu mo joxé ku nekk 10000 pour ñu dépenser ko tay wala tay ak suba amul leneen lu nga xamantene ni mo fay dess alors mu nekk lu metti metti ñuy wax président de la république mu xolaat bu baax coronavirus yaxana lu bari de coronavirus limu yaq romb na bari wa romb na bari ay milliards et milliards fim toll ni li ni ñi perte ak ñi teug wacce wat seen ki ñun tay motax suñu album ñu pousse ko mais kon heure bi album bi genn na mais tay bo genné album bi ak millions yi ñu def ci album bi yépp soko genné fan nga koy jaay poste yépp set nañ actuellement alors té kenn dula nangoy sponsoriser ci album bobu nonu parce que moment bim lay fekk la do mëna teug concert do mëna teug dara alors ñuy wax ni ki lu doy war la lu tiss la té ñi ngi ñaan état bi millions yi nga xamné ñu ngi koy tejj ak dekk wayu comment dire teggu kayo artiste yi nga xamné ñu ngi koy tejj ak programme artiste yi ñuy tass nañu ko xol nañu xolaat ni ñuy def si sa wax da melni kon fièvre bi solo na trop artiste nek fi ci Casamance parce que tamal ne aduna bi mais Dakar tare na fi ñu xam ko commencé na wa mais déjà ñom ñu ngi ci confinement delu wat nañ ci confinement saison 2 mais c'est ragal lo mu ñëwaat fi ni Ziguinchor show parce que Dakar ties metti na ragal na ko bien sûr lu mëna nek la mën na fi ñëw mais damay ñaan déggu ni wala damay ñaan bu ko défé état bi ñu xol xamni ki carrément ñun ci li lañu nek té ñun ci li lañu yaakar je me rappelle bien sama papa Ismaël Lo day wax ni kuy wodo lamagne bo noppé raflé bu ñu amatul fuñu jé amna musicien yu nga xamni ñom duñu génné son ligéyuñ manan ci plateforme yi ak yoyu ñom liñuy ligéyé moy dem boîte teug ñu fay len mais ñoñu fim toll ni so teje milieu yi ñi teugé est ce que dinañu jouer ti duñu jouer kon yow bo si sa wax day melni kon bu lañu fièvre bi ni album bi genn na kon commencé nga di def tourner bu metti kon ma ngi lembé man fim toll ni sama affaire bi daf ma yaaxal lu bari wax deug yalla mais avant covid is a mais daf melni kin ala da nga togon lu yag gaay giñ la deug waaw lolou ci liggéey la bok rek da ñu nekkon aussi tam ci yenen business tay falé que ñu égali lolu ba paré soga mëna délu ci wat ci li nga xamantes ni mom lañu mom mais ndox du bayyi yonam toga bi mo xawona yag tuuti rek ñu nek dama da nga changer ci sa musique bi nga ko changer style bi ni nga ñëwé quoi reggae bi de fu nek nga jaaw waaw parce que musique la rek moi je dis que musique la def je suis un révolutionnaire d'accord mais musique la rek hein faut sentir sa bop war nga fa mëna jouer aussi tay parce que tay di ni bula kabuman bi invité won ci bir son pour nga meuna woné ni ki yow muy 5 fo nga dem way ci bir son bi alors que ki def afrobeat ki def hip hop ki def lenen ak lenen parce que musique la rek lu mu meunti don tamit ño bok milieu bi après musique bi ni lan nga nek di yeng fu mu ton business ci lepp lepp lu bari li nga xalat ma ngi def awma label mais ma ngi créer ben genre studio jox ma xaliss lo saay patron la day neubut rek wala ñi sétan télévision Zik TV tay ñi fi ci quartier Tilène ñu dalal artiste mak muy Kin Aladji jamono bi nak xam ngeen ni mir bi dafa leme lool muy coronavirus ba taxna metti na trop ci artiste yi de ngeen lu mu wax Kin Aladji lan muy sa projet son projet bari na bi ci ñeek moy Jami Casamance parce que tay ji ni war nañ ko am ba paré pour mëna def lu bari leneen li ci top moy label bobu ngay wax non suñu sañon tay mu taxaw fi ci Casamance di produire ay domi Casamance parce que même bu done King Aladji géré wuko sax mais tay amna ay borom xam yi nga xamné ñi ngi fi mën nañ ci liggéey parce que bari na fi ay frère yu nga xamné ay domi Casamance lañ tay am nañ xam bi ci musique xeyna moyen yi mo len manké label bi ci suñu projet la bokku amna entreprise bu may wajal aussi ci sama projet la bokku duma développer lu bari parce que les gars bala ngay egg ñu jël li nga bëgg ki quoi voilà yoy yep ci suñu projet la bokku apart lolu am nañ suñu entreprise sa mais def benen entreprise bu nga xamni day waaw bu gëna mag dal inshallah du té nga bay musique non musique mënuñu ko bay parce que fiñ ci toll ak ñi nga xamantes ni yaakar nañ ñu ci parce que amna ñi nga xamantes ni tay buñu déglul ki nga laaji day melni déglu wuñ dara alors il va falloir que ñun lolu moñu gëna sax motiver
falloir que ñu dé rek mais dañuy def musique ci ñun la nek quoi album kañ lay génn ñi ngi xolaat avril nañu corona bi dimbali ngir yalla rek non avril lañ wax musuñu wax benen dak non mais nak au fait tamit le mëno jël say millions yu bari duggal ko ci ben projet et puis voilà mo am lenn lu nek ci affaire yi diko gal encore nga xey rek diko bazarder alors sokay def dang koy tek fu woor bu don tay dafa laaj corona bi dafa ñew am lu muy defaat dañuy xol benen façon bu ñuy ligéyaté mais du téw aussi staff ñom ñi ngi fi pour lolu dinañ xol ban façon lañuy ligé bu ñuy maye album ñu xam dañ koy maye buñ koy jaay bu dé dañ koy jaay mom forcé dañ koy poussat voilà mais nak lolu du man may décider staff muy décider mais pour wax la pour dire vrai album bi ay millions lañ ci duggal gis nañ nga génné 3 clips mais en fait dañuy wax né ki projet bi mo lourd rek té suñu retour dafa warona nek lu nga xamné ci day marqué parce que budul dara ay ndaw lañu té dañuy liggéey té Julien Sor Casamance dafa soxla ay musicien yu nga xamantes ni dañuy gëna woné sen gëm pour mëna encourager aussi suñu frère yi won len niki mën nañu tok fiñ tok sax di def liñuy def alors lolu bokku na ci tax ñi def ko mais aussi tamit ci liggéey staff bi la ñom ño xol ni ñi bëgg liggéey manko xam niki ni lañ bëgg liggéey suñu génné waxtu bi waxtu bëlé dinañ génné waxtu bëlé dinañ génné tout est calculé alors ñu door ko freedom ala di la moy sa projet ñi ngi ci projet album bi ñi ngi ci projet entreprise ñi bëgg nañ am label bëgg nañ leneen projet mom waxna la ko xana leneen nga may lajjat lan ngay tejé nax affaire yi metti na trop ci artiste di ñaanat encore coronavirus bi yalla na fi joggé d'abord yalla na fi joggé yalla na joggé ci aduna bi yépp ñi ci jot lor yalla woyofal suuf ci seen kaw ñi nga xamantene ñi ngi ci fièvre yalla fëgg seen bopp ñu wër ñi ci jotuta fièvre yalla buñu ci jot yalla buñu fièvre vraiment yalla nako yalla feug ba mu set wecc ci aduna bi di ciar ñep fansiek xarit yek doomu nday yek ñep di len jaajeufal bu baax ci yeen wa Zik TV ak wa Casamance yep wassalam jeureuf ñu ngi remercier baax ba koku may kin aladji ñu remercier baax ak ñi xamantene japp na ci émission bi di nuyu baax rek comme ni ko defé ci ñëbëm rek di nuyu baax suñu directeur Ibrahima Gassama kon ñu koy remercier baax di lañ jox rek di dajje rek ak benen émission ak benen artiste jërëjëf.